asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñeenti fan ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub ajjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla sa yërmaane laa gën a yaakaar bul ma bàyyeeg sama bopp lu tol ne xefe xippi yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp amul benn buur bu dul yow. allahumma rahmatuka arjihu fala takkinni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kulla laa ilaha illa ant. xadis yi bis bi jëlee nañ ci anas mi doomi malik yàlla na leen sunu borom doolee gërëm mu wax ne am na waaju laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la bis penc yonente bi ne ko ana lan nga ko waajale waaji na ko waajalewuma ko julli yu bari wala koor wala saraxe waaye waajale naa ko bëgg yàlla akub yonenteem. yonente bi ne ko yow day yaa ngi ànd ak ñi nga bëgg. xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi bu tegal juróom fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu ci bëccëg bu tegal fukki simili ak juróom ñeent, takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg bu tegal fukki simili ak juróom ñeent, timis juróom benn waxtu ci ngoon bu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar yu toftal fukki saa, gee juróom ñaari waxtu ci guddi bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu ci suba wu tegal juróomi simili, di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak ñett yu toftal ñeent fukki saa. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.